xalé bu jé rek nak assan gey sax bu ñoo intervenir mu hein yob ma sax gendarmerie ñu tellement bindu mo yéne bindul da xam na dama am place bo xam na duma ñëré may dem tedd fofu ci bir gaay amara oui tan ci yalla marché marché la jëm ah ñu fa kay mo mo tuddu mëne ñu mo japp ci bi li pour la la ñatti bi nga doli ci marché bi mais quand la dan dem marché nga nan dag may jox ay dépenses chaque jour may def di tay nga ñew nan dag may jox wa dañ fi am ben lekkakun rek dama ne la dole ko ci lim ko nara tralé ki xamna ko dama ko xam ki Italy mën na lek gamu bu fom magal Touba buñ ko organiser bu yamo ken baña dem mën na ka lek mom kot gis nga yow bis bu mo joggé ci sey mbir wallahi di nga xamné gona may tekk way mbeure may daal ya ñaar e sa waji ba naaj bi nak da neex naaj bi gay mo baax neex na lol mo baax ci mag nak neexayam nak neexayu ciewu jeun rek lamay jox mo da nga bëgg won yow law lan mo law lu ci naaj bi neex na lan ci ciewu jeun de ah wa yow neex na ciewu jeun neexul ma lay melni ac photographe yoy Musa Musa alko rek nga ma jox ba len appareil bi ko taxaw mu photo ko ba len appareil bi wa ma la wa euro 25 alma lan euro mo yow juroom sax euro ko yow jaaj ah wa yeewi tok waxo ma nak fekke mën dama ala wa xara rek wa kay am laksi juroom yi la yoro teel ni te mo ja wa salaamaleekum wa alaykum salaam jaaj saw jaaj jaaj ma dem ma ci tan yow ndo jaaj yow loy sukk Jaagne ah ma law baye suma ligue gama yakal man jiwuma la li may ligue gama yakal jaagne xana xamone ki jabru jampur la ah jaagne ki da am jeuker li ngay def ni yalla bëgg ko de ya ngi jalo de ko am jeuker baye len ko fa man dal man xawma legi jamono ji ah legi tak fi jabar sax deli la ay ginaaw jambur jabaru jambur lokoy sumé ngay sum loy sum bi camera ma ok large la ko jël dama ko sum de ba xamou na yo xamé won large ak sum ci sum mako large la ko jël radio wé tun sa merde way yow xam way ma law eh da melni mako jëm nga mak day def yefi mak lamay jaay señ bu baax da nga am galaj lañu walal la o mo galaj dama la xum deug dama la wax deug nga jaara non wiir ko afal ba ngay exhibit ci keur gi non lolu buma dallo warna meuna dem seti bay ñew nuy len ndax senegal bo def ci cepp ko demul nuyu ji dana la sik ko wax bëgg na nga ñu nga ñewé non ci keur gi na nga xam ki nga fekk la la do
xana du kër gi du sa kër sama kër la suma kër sa kër yow suma kër la papa ki sa tante la dafa am ay situation yu ma nek ak mom da am ci lamb ju ma joge beure ko ba yakare lamb yoyu danna wala daanu ma ñuy ciow verdict ba yusu dur na lamb ji bi amon daw ki na jëmet ñu sama kanam nga na wa jëmet ñu taxaf fi mais père ki wala dalay kaaw nga daanu ki lepp doole ki sama size la waxuma lool bokk ñay nan nga def ko def ci sa rek prima cause cause ay fatto per venir quoi lolu ndeuk am yow nday amoy kay bama la fay bay ya nga do lite ci ko ekul kara ya nga won ci toy nan nga de buñu fi ni ndax lan yow mën nga yedd ci xalé bi lutax mënu ma la say yedd malaw de lolu sa xel fekke da nga nek ngaka wala ko dof man dofuma barki dem mo nday yagul dara ci koor gi dem keureum doxan ko da nga yakat yegumako yeen boy mënu len baye yeen boy mënu len baye di fatlako ay jamono boy yow lo boy yow lolu yag na boy lolu yag ngay fatlako yow kik wayo xam way go wayo yow bobu da am jëkkeur yalla xam ba makoy yow yus boy bi da ba ma yus bo amul jëkkeur bo taxla gëna mool ne yow pour yow yalla day faté yalla bind nako bu yag mais bo jéggolo mu jéggal la dedet man nak baye wa sénégal lan mo tax sénégal sof lan mo tax rew mu lo def han ñu grawal ko légui ba la baal ma togn suma togné après ba ma refusé sama xel delu suma baygulu yalla yow toyon nga bagal jéggolo baga sa fay jéggolo nga jéggolo mais bobu amul jëkkeur malaw goré gi mais sama lonta mais nak ki malaw ki war nañ wax ci mom war nañ ko téé diko tikoko ah yoyu bakkar mom duma ci wax diko tikal yow diko tikal jabar jambour diko tikoko diko tikoko rek top papa ba légui may wax ak ni amaguma ay document pour ñew ma di MC xam nga Italy gi yépp xam nga lan lañ ma doon wowe Ndiaye Parké Djo ndax Ndiaye du tax ma jël ko jël mbaay bi tek ko né ni tama jël aberge ba kërëm kontrol yi buñu ñëwé kay tu doomam lamay jox né ma santal yaay tuddal diiw nak ya ma fa baye da ngay ni ñëw Italy war fa ñëw intégré dugg ci école yi jang lakk bi di mëna wax di mëna lijeenti wara xam document yi sa doom bu ñëwé bala visa bi jeex nak nga koy déclarer questura né boy non sapété ñent di ko est le causer parce que do leen intégré wu ci seen li nga xamanteni mom ngay def papa ma ngi ni tay yow yaangi ni ñëw ak projet mo lo indi Senegal tabax sa keur deuk indi sa magasin tay daanu nga yegna lolou lepp tay nak man awma kan mo wax lolou yegna lolou papa ke de to ko yegna lepp papa da nga ci nek di tak jabar di fasé di tak di jabar di tak di fasé tay degna yoroto deureum mané tam ma ñew né nak comme ko sama papa amna ngoru mënatu da di ñew fi ci Senegal tok sama morom yu bari ñu ngi Italy bëgg ñew mé liñ fi fekk duñ leen yeureum modou yu bari bëgg nañ am projet ñew mais amuñu ko amuñuy kay ñi seen baye deena seen ginaaw seen yaay mais mënu ñu ñew ndax amuñu kay bu ñu ñewé dañ nan xolal doomi ram ci ya ma gëna xam fi nak suma dëkk ya ma sétane papa